lii xeetu ubbeeku la goo xam ne si ne. waaw musuma gis ubbeeku gu mel ne moom. Oustaz bu bokk rek gi nekk ci waaqe musuma gis ubbeeku gu mel nii. bi dimbali ma ci rek. waaw. ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal nga mën ko am. njëriñ ñi joxe biñ ci jiital. mooy koo xam ne soxnaam dafa fay. waaw. wala daa am dongo bu daw. waaw. wala dafa am doom ju réer. masalan ku dem nga bëgg mu dikkaat. sa soxna su fay. waaw. sa soxna su fay. soxnaam. Oustaz yéen nag loo ma yéene soxna su fay nii. waaw yéen nag Oustaz rek leel waay neel soxnaam fay. kon soxnaam fay. mu kay kay. wala doomam réer. waaw kay. wala ab dongam daw. waaw. wala mbokkam tukki tagga témbe. wala ku nang fay. nga bëgg mu dikkaat. waaw. imaam wutal morso bu bula. bu bula waaw nga bind ci allahu nuuru samaawaati wal ardi. masalu nuurihi kamiskaatin ila axir aaya ba aaya ba jeex ma nga jeex ci bi kulli shay'in alim. waaw. bu ko defee nga bind turu kookee. bu dee sa soxna bu dee soxnaam la. bind turam ak santam ci suuf ñetti yoon ak turu yaayam. turu soxnaam ak turu yaayam. bu ko defee waaye nag daa ji mu koy bindee. saxfaraan ak misk la cay sotti. kon bii doo ko bindee bi nga fëtër. daa ji ni sotti ci daa ji saxfaraan ak misk. jaxase ko. bind ko. boo paree nga morsa ba nga wékk ko foo xam ne ngelaw da koy ëff muy naaw. imam day dikkaat ci saasi bu dee soxna. jëru woo téléphone bu dee xale bu daw wala xale bu réer wala ku demoon kenn xam fu mu dem. incha allah taala day dikkaat. macha allah. imam koo xam ne si ne commerçant boo xam ne si ne maanaam saafara suñu la jox. boo ko xëppee ci place bi wala boo ko sangoo doo gis effet. waaw doo gis dara. waaw xam nga imam léeg-léeg day am ñoo xam ne si ne seen àndandoo moo leen di yàqal. dëgg la de. yow mii man ko may suñu mbokk ñànkat yi. waaw yow mi nga xam ne si ne koo ñaanal du gis dara. waaw koo bindatu saafara wutal pakkulëg nga jox ko mu def ko ca saafara sa. waaw bu dee saafara si nga ko jox da ko war a sangoo jëlal pakkulëg mu dugal ko ci biir. bu dee saafara si nga ko bindal suñu war a takk la wutal pakkulëg damm ca jaf ko mu ëwaale. bu dee saafara suñu war a naan la wutal pakkulëg damm ca xooj ko ca saafara su mu naan ndox mi. rab dootu mën a yàq sa saafara rab du la solol mbuus rab du tuur sa saafara rab du la fàtteloo. kon commerçant bi nga xam si ne xeetu bayre njaay bu nekk def na ko gisu dara. mu naan sëriñ si dañuy naxaate ba man sang naa ba sonn diwu naa ba sonn suul naa ba sonn. bindal ko wa isaara aw tijaarat na aw laxawan in faddu ilayha ba aaya ba jeex bu aaya ba jeexee imam nga daal di wut pakkulëg boole koog moom. jàmb ko mu koy wis ci place bi. wallaahi la nga dana gis changement bu baax a baax. changement waaw gis xam nga léegi nga bindal nit lu wér. waaw waaye moom am ay àndaale wala moom moo setul ba du ko mën a jariñoo. dëgg la de waaye aaya bi boo ko bindalee commerçant de ñetti yoon mu jàmb ko boole ci pakkulëg di ko wis ci place bi. macha allah taala dana gis li nga ko wax. imam waaw lii xeetu ubbeeku la goo xam ne si ne. waaw musuma gis ubbeeku gu mel ne moom. bu bokk rek gi nekk ci waaqe musuma gis ubbeeku gu mel nii. bi dimbali ma ci rek. ba ma jox ko rek. waaw non dama ne après nga. waaw man ñu defal la waaw bii moo ubbeeku gu nekk ci waaqe musuma gis ubbeeku gu mel ne imam. waaw ki ay mbiram tëjee. kort dëgg këcc. mu sang ba sonn. waaw diw ba sonn. waaw suur ba sonn. waaw sëriñ bu ne mu dem ca. dara gisul dara. wallaahi bu defee lii day gis. wallaahi laasim daa ko giñ kay. bu defee lii day gis ay buntam day ubbeeku. ku ko def ubbeeku kay woo ma ci sama numéro. yaa ngi engagé de. ubbeeku gi. mais malheureusement nit mënut a tëjee def ko te ubbeeku. lu muy bind day bind alam nasara 111. 111 alam nasara. fi ji di xaar 111. 111 fi ji di xaar. wut xobi si dem 111. 111. bu ko jàmbee. fekk bind na 111 alam nasara. bind fi ji di xaar 111. jàmb ko. wut xobi si dem def ci saafara si. wut sunguf sa xaalis def ci. sungufu xaalis rusuti xaalis. waaw mooy. waaw rusi. waaw mu def ci. wut xorom ak suukar def ca. sangoo ko 7 jours. 7 jours ku mu mën a doon ak lu la mën a tëj lu mu mën a doon imam day ubbeeku. waaw day ubbeeku. kàccit kay. waaw koo xam ne sa loxo daa bënn. da nga am xaalis de. waaw waaye loo am day seey. day dem oustaz. waaw loo am mu dem am nañu mën nañu xëy encaissé 20 000. maa la ko wax mën nañu xëy encaissé 50 000. waaye yow mi yor 2000 francs yaa leen di paasaale. da naan mër oustaz. waxu bënn imam yëpp yi ma ci joxe bii ma ci gën a wér. muy ban bindal juróom-ñaari faatixatul kitaab waaw nga bind teg. jàpp naa ko boo ko jàmbee. waaw bu gaa yi ataaya bu noppi. waaw ñaan leen mbuum ma. kon moom am na solo oustaz. mbir la. mbuum moom. waaw nga ñaan leen mbuum ma. waaw def ci saafara si. waaw boo paree. waaw wut xorom ak suukar. def ca. taxaw ci naaju tibb ci sa takk ndeer. suuf si def ci. waaw imaam sangoo ko. boo ko sangoo. macha allah. tabaarkalla loo am mu def. loo am day toog sa loxo. dëgg maanaam da nga dem ba yor ci xaalis yow da ngay jàpp ne suñu borom daa bëgg a taxañ sa wër sa jox la ko. nit ñi ñu la xamul dañuy dem ba jàpp ne da ngay xër wala da ngay ñëngu foo toll da nga yor xaalis billaahi wallaahi lancim. très bien li moo ko defee loxo bu bënn moo ci aay. macha allah loxo bu bënn loo yor mu seey wala loo yor mu réer. wala xamoo fa mu dugal. mukk da ngay tàggoog moom. ok
ok imam waaw koo xam ne si ne ma may la sangatu xaalis waaw bëgg naa ko sangatu xaalis imam waaw sangatu xaalis dañoo bind wa jaxat lahu maalan mamdudan 70 110 wa jaxat lahu maalan mamdudan yaa wahaabu yaa rasaaxu 70 waaw nga boole koog imam tobbug new new waaw garabu new xam naa boo gisee garabu sax ci kawam waaw mooy tobb bi nga xam si ni léeg-léeg picc yi ñoo koy macc sànni ca waaw mu sax fa tobbug new waaw imaam nga wut tobbug new waaw def ci saafara si xorom ak suukar def ci saafara si kàkkatar waaw suuf sum joggi ba jàll waaw nga tibb ci suuf sax loolu jafe na lu saas jafewul imaam kàkkatar bari na nga tibb ci suuf jog ba jàll waaw gis nga imaam wallaahi lazim xaalis da lay dikkal guddeeg bëccëg foo mën ne xaalis foo mën a nekk day ñëw xaalis da lay dikkal waaw xaalis bëgg nañ ko li mooy sangatu xaalis Yow bëgg ñu xaalis. kenn yokku ma ci wàññi ma ci nii laa ko jëlee nii laa ko joxe imaam ku bëgg kaaraange ci cat lépp luy danse cat ko gën a danse yonent bi ne na bët ak làmmiñ sax dana dugal gileem ci cin cat dana toog nit ba ci bàmmeel nit dana war xaalis bi du jeex nit ñi da ko cat ba mu xëy di yelwaani dëgg la de oustaz nit dana rafet loolu ñu catu ko mu judd tey ñu catu ko mu faatu kon cat baaxul imam lii boo ko defee da ngay mucc ci cat muy si ñaari baat la yi ci alxuraan ay yamun xali bin yan xali bun moo ngi bind 100 fois bu ko defee nga jàmb ko di ko moom doo ko sangoo da nga koy raayoo 41 jours gis nga ku mënatu la xool li asamaan si defaat ci leneen waaw mënul ci yow tus dara gis nga sa kaaraange cat bi waaw moom buñ fi jox woon nga koy bind bisu ëjj ma waxtu yor waaw ku ko xës am woon ko comme bu la neexee su mu ko def yaram leen jàpp bàyyi leen ñi wax mënul ci yow dara boobu laa wóolu man boobu ànd ak reenu kaar naa ni kane waaw boobu laa wóolu mbir la boobu laa wóolu oustaz oustaz temps bi jeex na de ku takk xala bàyyi ma génn joxe bi ñu pause ku takk xala waaw def léegi dañ léegi lay dañ ñoom jaruñu dimbale xala moom waaw léegi fi mu ko defee fi lay dañee waaw xam nga ne fi moom wutal ñetti nen ginaar waaw bu ko defee nga baxal ko ba ma bax nga xolli ko teg nii waaw nen bu nekk ñetti nen bi nga njëkk a jël da nga ci bind xaala Muusa maa jixtum bihi sihru inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amal mufsidin e imaam ak na ñuy jàng xam ay yi may wax ak ñu tekki waaw xaala Muusa maa jixtum bihi sihru waaw inna allaha sayubtiluhu lay ndeysaan yàlla lépp lay toj la yuslihu amal mufsidin yàlla du ànd ak jëf waaw yàqkat yi nga bind ko ci benn nen teg nii xooliwaat beneen nen bi nga bind ci awalam yara la sina kafaroo anna samaawaati wal ard kaanataa ratxan ba aaya ba jeex ma nga jeex ci afalaa yuminuun nga teg nii jëlaat beneen nen bi bind ci wa xadimnaa ilaa maa amilu min amalin fa jaxalnaahu habaan mansuura dafay lekk léegi awra bi na kodd jug très bien boobu baax de oustaz billaahi fi mu ko lekkee waxuma mu jug bu mu jug kaw lal bi fekkee ci kaw lal bay toog bu ko lekkee affaire bi danaan jug taxaw xale gi day toj mu am xale gi dañ ko bind sànni ko ci géej mu xam xale gi dañ ko sànni wala korte wala fu mu ko mën a def wala ci armée lañ ko suul ak xale bu la mën a takk ak ku la mën a takk xale ak nu mu ko mën a takkee laa wax li boo ko defee mu dañ ci saa si baax temps bi jeex takk nag waaw ñu ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf